أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi xarit yeeg soppe yi safoo KS TV ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk si turam ak santam di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel di leen baalu àq di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal comme niñ leen ko waxee rek ba léegi yéen a ngi seen émission bu mag bii di shahru Ramadan ngeen bi nga xamante ne mu lañ jagleel weer bi nga xamante ne mooy weeru koor yéen a ngi waat ci seen beneen numéro comme niñ leen ko waxee ne fas leen indi li nga xamante ne mooy fada ili sawmu Ramadan wala boog ay maxfuwaat mina sawm ñu nekk nag ci seen beneen numéro waaye tamit beneen point bi ñu fas yéene ci waxtaan li nga xamante ne utilisation la muy isticmaalu tibb bu ñu ko déggee mooy utiliser lépp loo xamante ne dafa teey maanaam tey jii ki nga xamante ne ñi nga xamante ne dañuy yaakaar ne utiliser tey jii li nga xamante ne moom mooy parfum dafay yàqu koor wala boog waruñu ko utiliser ci bëccëgu weeru koor ñu bëgg ci indi quelques leeral naka lañ koy utiliser d'abord ak fan lañ koy utiliser dafa am solo ñu xam ko ndax ñun ñoo ne dañuy fàttalante suñu biir mooy lan fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ba tax na saa suñu toogee rek dañuy bëgg fàttalante suñu biir tey jii ku ne xam na ni weeru koor weer la boo xamante ne weer bu bëri activité la ndax ñu bëri ci lañuy def ay conférence yi dafay bëri nit ñi dañuy dugg dañuy dem fu nekk kon jaadu na mu am noo fay demee ndax nit ki da nga war a set ci fi nga war a dem ñi nga war a fekk dafa am benn comportement boo war a yor ndax waroo leen lor waaye itam ñoom itam waruñu laa lor kon dafay bokk nga am noo fay demee ndax nit ñi yemuñu am na ñoo xamante ne bëriñu tàngoor bëriñu ñaq am na ñoo xamante ne dañuy sangu léegi mel na sanguñu woon te itam ku ne xam na ne weeru koor la plupart tàngoor lay tomber kon tey jii boo ne duma parfumé wu ci weeru koor ndax lan dafay yàq sama koor te fekk yàqu ko ça dépend ca na nga koy defee dafay xaw a doy waar ku ci mel ni tey jii nga sangu jël sa garam bu bëgg génn dem wala nga sangu jël sa jàllaabi sol dem parfumé woo nga nekk nit koo xamante ku bari tàngoor la te boo ñaqee da ngay am benn odeur boy dégager ngeen baal ma ci kàddu bi kon loolu da ngay lor ñi nga xamante ne ñooñu ko toogal wala da ngay lor ñi nga xamante ne ñoom nga nekkal di wax ak ñoom te loolu jaatu nañu bàyyi ci xel ndaxte an-nazaafatu lañ wax minal iman ñoo ko jàng kon dafa set dafa bokk ci ngëm yàlla te loolu boo ko defee bokku ci set te yaa ngi lor ñi nga xamante ñoom nga nekkal liñ ciy wax mooy booy nga utiliser parfum bi nga xamante ne dina yemamaay dina teey ba nga jël parfum yi nga xamante dafay fort ndax bu fooree sa yow bi nga xamante da nga koy utiliser dina la sonal ndax dina la def genre jàpp ci sa put bi daf mun na laa corxaanloo sax ba mu yàq sa koor nga wàccu ci yooyu yëpp mun na ci am mun ngaa utiliser parfum mais du fort day yem nga xamante ne leen na ne soo demee fi nga jëm doo fa déranger kenn di nga dem di nga ñëw si jàmm ñoom gën a nekk si jàmm ndax yow yaa ngi dem nga ne yow doo utiliser parfum nga dem ba foofu tey imagine nga yàkkamti nga def benn activité bu ndaw nga ñaq dem am na ñoo xamante ne xet gu bon da leen di miirloo day teyloo seen xel nga teyloo xelu ki nga xamante ne moom nga dendal wala ñi nga xamante ñoom nga dendal ba mu indi leen wocc kon yow ñooñu yàq nga seen koor ndax lañ sa comportement kon ñu bàyyi xel bu baax ci comportement yi ci weeru koor yi dañuy set dañuy solu dañuy parfumé wu waaye nag bu mu foor mën nañoo def suñuy cuuraay comme ni ko suñu mère yi di defee suur sa yére waaye bu mu foor bu mu la gêner waaye bu mu gêner ki nga xamante ne moom nga nekkal kon daal bit talxiis utiliser parfum ci weeru koor dara nekku ci du yàq li nga xamante ne mooy sa koor waaye na ngeen ko defee ni nga xamante ne noonu lañ leen ko digalee gën jël parfum bu woyof gën jël ko utiliser ko dem fa ngeen dem wala bu ngeen demul sax seen kër ngeen toog waaye nga utiliser ko ba nga xamante ne di ngeen lor sax seen bopp ndax xet gu bon moom ku ne xam na ni baaxul kon mbokk yi loolu mooy li nga xamante ne moom lañ leen indi ci seen émission bii di shahru Ramadan comme niñ leen ko tàmbalee saa su nekk di leen ko defaral rek muy lan yóbbalu bés bi tey ñu indi leen lan waxu bu nga xamante ne amul njariñ parce que bañ nañ ba tuddee ko wax ju amul njariñ tax dañoo ne weeru koor weeru promotion la kon jaadu na nit ki profité ci balaa ngay nekk di wax ju amul njariñ lu amul njariñ googu waxtu bi di la raw temps bi di la raw la nga waroon def yi tamit dootoo ko mën a defit te loolu yëpp la koy indi mooy wax loo xamante ne amul njariñ muy lan waxu mbóorantu amul benn njariñ balaa ngay toog di waxu mbóorantu temps boobu ngay toog julli ko baa nga yor sa téere alxuraan surtout alxuraan bi toog di ko nafar di ko jàng wala boog
soo mun a dajale ay xale sax di leen waar ak yu mel noonu am na njëriñ. waaye wax yu amul njëriñ foo toog faaw nga sànni fa kàddu wala koo gis faaw nga toog wax loo xamante ne amul benn njëriñ. boo ko tënkee daal du la apporter dara ci lu baax. kon boog ñu bàyyi xel loolu lépp lu amul njëriñ ci weeru koor gi tànk wala weeru promotion la nañ ciy profité bu baax te bàyyi ci xel. tey loolu mooy li nga xamante ne mooy yóbbalu bés bi ñu bàyyi xel bu baax ci jotaay yi ñu toog ay bulot carte yeeg lido yeeg amul njëriñ. nañ profité bu baax ci weer bi muy weeru koor weeru promotion la ñu profité ci doo ci suñuy magasin ba mu foog comme tey ji rek buñ la nee tey ji robinet lay tëj da ngay root ba root loo warut a root ndax lan bañ ngaa ñàkk ndox. kon nañ bàyyi xel loolu nañ root ba root foo xamante ne sax amaana dañ naan fii lan nga fi mënee defee dara mais juste que pour profité ci weer bi. kon mbokk yi lii mooy li nga xamante ni moom la ñu indi ci seen émission bi di chahru Ramadan ngeen ànd ci seen xarit seen soppe xaritu baayam ngeen gën ko xam ci soxna Fatima Zahra Faye di leen wax na lépp loo xamante ne rek dëngate la wala njumte la ñu ngi leen di ñaan ngeen jéggal ñu. lépp loo xamante ne jum na itam nga xam ne ci mbaaxu yàlla la. kon ni ma koy faral di waxee aussi naan ñun ñëwuñu fi pour jàngal kenn juste que dañuy ñëw pour fàttali parce que mënuñu fee wax loo xamante ne waxuñu ko woon. waaye gannaaw ba ñu ñoo jàng fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin loolu rek moo war a saa su nekk ñu toog ngir fàttalante suñu biir wala boog ngir jàjjiwaat nit ñi. kon kàddu yi fa lañ koy yemale wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.